bismillah ak borom Tuubaa fas yéene bàkkee tuuti jërëjëfate Xaadim Rasuul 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 waaw ñu barkeel tuuti rek di ko def àddee Sëriñ Tuubaa di ko sant moom war nañu saa su ne mu taxoon ñu doon barkeel moom rek su nañ koy àddee Seexul Xaadim ak sa tawfeex ak tayseer rek barke Seex Mbàkke suñu wasila jërë ngeen jëf dañu leen barkeel rek jégal bu wér nag ci kàddu yi njëkkati ñoo jégal bu wér